mbokk yi maa ngi leen di nuyu yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew mbokk yi nag xam ngeen ne yéen a ngi dégg ay audio WhatsApp yoo xam ne ñoo ngi koy wax ne dafa jóge ci Déthié Fall jëm ci Ousmane Sonko beneen bi aussi lu jëm ci liste Yewwi Askan Wi ci élection législative yi nga xam ne moom la ñu génnoon am na ñenn ñoo xam ne dañoo njortu ne dafa am sabotage boo xam ne daf cee am jóge ci Déthié Fall mbokk yi nag Baol Info TV ma ngi en direct ci téléphone bi ak Ami Collé Niang mi nga xam ne moo jiite jigéenu PRP yi au niveau national Ami Collé Niang Baol Info TV ma ngi lay nuyu di la ziar ak lan mooy sa xalaat ci li ma la wax. waa ji maa ngi lay nuyu di la delloo ziar bu wér a wér di kontaan bu baax a baax ci li nga xamante ne moom nga ma jël ni waaw li nga wax nag ñuy nuyu askanu Sénégal yëpp di baalu ñëpp a àq te di leen baal. di ci indi ay leeral tuuti rek man audio boobu pour te dire bëgguma ci woon sax wax ndax audio ñii bu ñu yoroon audio génne ko xam nga dëkk bi dafa am loo xamante ne dañ leen ciy xaar mooy dañoo laaj baatu askan bi ñu jox leen ñu ngi leen di xaar ci xëyub ndaw yi ñu ngi leen xaar ci xale yi nga xam ne ñu ngi ci mbëkk bi di dee ci liñ leen di xaaree dafa bëri waaye nag ànduma ak yéen ba pare doo leen ànd ak kenn moo munta am li yëngal dëkk bi nag xam nga lenn kese la mooy coalition bi nga xamante ne mooy juddu démb loolu moo yëngal dëkk bi mais nag fu mu toll nii nañu xam ne baat ak tontu lay doon te fii ñi xam lépp li na ci biir ñoo fi nekk ndax nag dañu àndoon ànd bu rafet Déthié Fall di gor ànd ak ñoom ànd bu rafet lépp lu mu mën ci lu baax mu def ko ak ñoom kon tey jii tey bu ñu toogee fii di yónni ay nit di leen waxloo ñuy wax ñooñu dañuy xaar ndax bu ñu génnee li ñu war a wax bu ñu ko waxee kon dëkk bi ñëpp dar seen gémmiñ nañu am respect ci nit ki. Déthié li mu waroon def ci Yewwi Askan bi def na ko ba mu jeex tàq di gor nag di gor Déthié santul vaar Fall la sant ma ne wax dafa am dégg de dama ne Déthié santul vaar Fall la sant waaw nañu wax ci yooyu te ñu may nit ñi jàmm. léegi Ami Collé Niang dafa am ñu ànd ak Ousmane Sonko ñu wax ne dañoo yor ay audio yu Déthié Fall di waxee Ousmane Sonko ay kàddu yu ñàkk war ma xëy di demee noonu daal xam nga ñoom ñoo xam yooyu Déthié melut noonu boobu ki ne pat pendant 6 mois waxul ñu ngi koy soo gis mu génn kon kooku xam nga ne amul jot di waxi vocal Déthié du genre boobu ànd naak moom plus de 16 ans. yéen lu ngeen dégg ñu ne lu ñu wax ne Déthié moo ko wax. waxi ñàkk fayda ay ndayam gënul sama ndey mais loolu affaire dof yooyu mooy la ndayam mais nag ñoom loolu ñuy wax ne am nañ ko nañ ko génne. te ñun nag dama lay wax benn affaire ci li dama lay wax benn affaire ñun askan bi daf ñoo yónni tey yàqamti ñu am lu ñuy xaar nag. ñu war a jëm ci ay jongante dem ci ay élection soxla askanu Sénégal jàppale ñu pour ñu mun a am majorité fële assemblée ba nga xam ne ñooñu di buumi loolu ñuy def te teguñu ko ci yoon ñu mun a jàkkaarloog ñoom. kon nag est-ce que yéen mën ngeen a défier ñii wax ne dañoo yor ay audio yu Déthié di saaga Ousmane Sonko wala mu koy wax ju ñaaw. est-ce que mën ngeen leen a défier que ne duñ ko mos a génne. gis nga dama lay wax benn affaire man mi xam Déthié Fall Déthié duñ ko génneel benn audio. parce que dadul genre nit bi nga xamante ne day wax ci nit dadul nit koo xam ne day yàqaate Déthié def na lu ne ngir Ousmane Sonko ñun PRP bu ñu tardé ne pour suñu parti yàlla ak Ousmane Sonko tax ndax Déthié da daan dagg ay voyage am di ñëw di soutenir Ousmane Sonko waaye tey newoo nit ki jërëjëf tey ñu koy sosal parce que lan dem na ci benn coalition moo tax ma ne Déthié góor yàlla te dafa bokk ci Sénégal. léegi nga Ami Collé. waaw xam nga Ami Collé aussi Ousmane Sonko liñ mën a wax mooy. coow loolu ak Déthié dafa saboté li si beeg yooyu ba mu fi jógee ay jamono. Ousmane Sonko def na conférence de presse. ne tey la gën a am confiance ci Déthié. loolu dama la koy dëggal parce que mënu ma wane publiquement Ousmane Sonko li mu waxoon ci Déthié Fall gërëm ko sant ko vidéo yaa ngi fi ci wàllu liste yooyu. léegi non Ami Collé. léegi bu dee Ousmane Sonko wax na loolu publiquement. léegi nag bu dee ay ñeneen ñoo xam ne mën nañoo nekk ay sympathisants wala ay militants. ñoom bu ñu jógee attaqué Déthié est-ce que da nga jàpp ne Ousmane Sonko daf ci am pas de responsabilité directement. man comme dégg moo Ousmane Sonko wax donc duma jàpp ci wax jooju dara dafa am ñuy wax pour wax nañu wax parce que Mollah mi waxoon ne dafa gis am na ay vocal moo génnaat ne yoruma ay vocal dafa am ñu nekk ci Pastef ñu ma woo ne ma naa wax lii waaye léegi ñi ko yónni moom pour mu wax nañ ko jox audio yi mais ndey mili gi moom di Ousmane Sonko dégg ko ma fu mu waxee ci Déthié Fall dara kon nag moom ci boppam waxul. kon na wax dëgg yàlla pepp yu ndaw yi moom ñun frégew ñu ñente dafa am lu ñu jublu muy ay élection ñu war ci dem war a jàkkaarloog askanu Sénégal wax ak ñoom ndax nag réew mi dafa mel ni cere càq lépp a wow saf sàpp la ñu dëkk bi métti na métti goo xam ne ci loolu la ñu war a wax
ak entreprise yi di tëj ci yooyu la ñu war a wax ñun am na leneen lu ñu tal lu dul ay audio wax dëgg yàlla amuñu tempo boo xam ne dañuy toog di wax ci ay audio franchement. moo tax nga gis ne faalewuñu leen sax. mais seen coalition bi est-ce que jàpp ngeen ne mën ngeen a am majorité. wala groupe. incha allah rabi ci kàttanu suñu borom dinañ am majorité assemblée nationale bu soobee suñu borom. majorité wala groupe parlementaire. dinañ am groupe parlementaire dinañ am lépp loo xamante ne assemblée nationale da koy laaj daañu ko am incha allah li koy may du liggéey askan bi bëgg nañ ñu te ñun lépp lu ñu wax dañuy sàmm suñu kàddu nag te duñu fenkat ay fenkat nekkuñu fi loolu rek laa amoon di ci wax di la jox nag rendez-vous incha allah par rapport li italien di wax ci campagne yi bu soobee suñu borom. léegi Ami Collé. waa Déthié Fall ak Ousmane Sonko bi ñoom Ousmane Sonko accédé au pouvoir ak léegi ndax Sonko déggante naa ak ci téléphone ci yow. foofu moom xam naa dama ci mun a wax loolu Déthié ngeen koy laaj après mu wax ko ak yéen. Sonko ngeen koy laaj mu wax ko ak Déthié Fall man loolu mënuma ci wax franchement mënuma ci wax. ok mais dafa mel ni seen diggante ma ngi ñagas. man nag gisuma loolu xam nga nag ñu àndoon nañ ko rafetal daal parce que man lu ñaaw buñ ko fi tëgg. lu ñaaw amul jaru ko ci Sénégal bu dee Sénégal donc ñu ñor te ñoom ñëpp Sénégal ñor leen kon lu ñaaw jaru amu fi place man pour man ñoom ñaar amul lu ñaaw am na nag ñoo xamante ne nag dañuy bëgg place di ñëw di sosal nit ki ba ne tepp toog waaye tey ji ñooñu nekk ci gouvernement bi ñu ci bëri ñoo taxawoon démb di saaga Yewwi Askan Wi ñu ci bëri ñoo jàkkaarloo nag Yewwi Askan Wi leen saaga tey yow saagakat yàlla doon saaga ñoom nga jël teg seen wet ba pare sa doon sonn ci yow ñu koy sosal nan dafa génne ay kii mais ñii ku ñu yëpp. mais arrêté nag. waaw mais waxi Mollah Morgun nag est-ce que war nañ ko mën a moomale Ousmane Sonko maanaam Mollah Morgun. non kooku moom ay waxam duma ko wax parce que nag wax dëgg yàlla jili dañ jëm ci ay élection kooku warta toog dëkk ba mu toog yor téléphone am di ci wax ñu ma toog Sénégal naan ma ngi waxanteeg moom aw ma lu ma waxanteeg moom man su ma amee ku may waxanteeg moom day fekk nga nekk Sénégal. di dox ci pënd bi may jàkkaarloo yow ngay wax ma di la tontu kooku du ma wax ci ay waxam aw ma temps boobu. Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey. Baolinfo.net